jug ci jum wax joo xam ne scoop la bu nit ñi dagg fan yi rangu nee na du ma julli chaque jour maanaam julli daf koy dikkal am ñu ko ciy dal naan ko est-ce que jullit dëggantaan war na toog di wax naan julli daf may dikkal en tant que musulman loolu est-ce que war na ci jullit mais man sama di que ni am na foo xam ne wax na fa wax ju am solo moom rangu mi ci biir wax ji parce que am na fu mu naan man duma fi nekk di làq-làqal damay wax dëgg te wax dëgg nag maanaam fen moo gën a garaaw bàyyi julli su ma juumut maanaam ñàkk julli baakaari fen de mi ngi tolloo tey nit ki jàpp loxo yaayam ba ca Kaaba ak Màkka ga kon jeex na waaw di def naka su dul noonu xam nga loolu kon dafa garaaw waaw kon nga bàyyi fen te bañ a julli moo gënal yàlla ngay julli tey fen ça veut dire que foofu rangu wax na wax ju am solo maanaam dëggu dafa am solo beneen bi itam mënees nañ ko ci ñaanal parce que nee na comme mu ngi am envie di julli yenn saay mais il faut que ñu ñaanal ko mu continuer ci julli googu di ko wax ne ko julli fii yaa ngi am envie bi continuer di am envie te bul mës a ñàkk envie julli loolu rek leen lay dénk yow rangu donc ñi dal ci kawam pourquoi ñi dal ci kawam ndax kàddu googu mu yëkkati dafa wax dëgg rek ñu bëri waa xam nga man rangu bi nga nee rangu nga jeexal jàng yi quoi mooy rangu na du ma si gudd ay waxam du gudd pourtant ñiy wax rangu ne ko jullit warta wax loolu wax nañ dëgg rangu wax na dëgg ñoom ñaar ñëpp am nañ dëgg am nañ dëgg ndax rangu boo ko xoolee melakaanam ak boppam bii ni mu ko def ak ñii di ko tontu da nga kaa war a njëkk ne ko est-ce que soxna si doo yiwal ba pare soo ko julli doog a julli mais nga gis ko ci anam bi muy solo ngay werenteeg moom day julleeg du julli doo nit du dëgg waaw wax nañ dëgg ñoom ñëpp wax nañ dëgg am nañ dëgg de ñoom ñëpp am nañ dëgg du ñuy nit waaw loolu la rek waaw li ñu war a njëkke mooy wax na ko changer sa comportement yoo pare waaw looy def leneen waxal wuy ma lii nii est-ce que tey di nga ko xool mu sol ko ngay werenteeg moom jullit warul wax loolu ak yooyu waxal rek lii mu sol nii waaw lii ak nii mu mel nii waxal xoola xam nga kaa bi lan la waroon a doon soxna si est-ce que doo changer kii bi solin beeg yooyu ba pare comportement bi kooku moo waroon a nekk kaa bi mais xoola dañoo romb première bunt bi dem ca deuxième ba première bi lañ waroon nekk mooy mu changer comportement ba pare ñu doog a werante ak jullite moo tax ma ne la rangu am na dëgg ñee di waxit am nañ dëgg ay dof lañ jeex mais julli nag day changer comportement waaye dama ne déedéet yàlla dafa ne balaa ngaa julli comportement bii laa soxla ba pare nga soog a julli waaw d'accord dafa laa jàppaloo yiwloo la yeggagul foofu xam nga tey ku yeggagul ci bag nga koy liirloo xaw ma lan yow sa waay tamit waxa rek nu mu la liitaree la nu mu la liitaree sa leetar mooy loolu daal. ku àggagul baax waaw day wax dëgg ak waxul dëgg ak yooyu yëpp ñoom ñëpp am nañ dëgg du ñuy nit. en tout cas li ma ngay dénk rek mooy julli day changer lu bari parce que dafa amoon ci jamono yenent bi benn xale boo xam ne da daan def saa bu gaa yi di julli mu ñëw ci buntu jàkk ji roñ dàll yëpp sàcc ko yóbbu bu ñu ñëwee wax ko yenent bi yenent bi ne leen ndax mu ngi julli ñu ne ko waaw mu ngi julli kay mu ne leen bàyyi leen ko bu leen ko wax dara bu leen ko def dara léegi mu changé xale bi dafa toog ay fan yoo xam ne moom mujj na bu gaa yi su meetee seen dàll ci jàkk ji day jël dàll yi fat ko ci biir jàkk ji foo xam ne kenn du ko gis ba di ko sàcc ku pare yaay jëlal sa bopp sa dàll ñibbi ñu ne ah xale bii kat changé na ñëwaat ci nant bi wax ko ne ko changé na de mu ne leen julli dafay changé doomi aadama yi. yaa gën a xam ni tasxaani yow yaa gën a xam ni soxna si bu changé comportement. xoola saa boo changé comportement. waaw comportement day changé parole. d'accord waaw. xanaa am loolu nit suy commencé di changé. si yaram bi da ciy joué. xanaa am loolu moo tax keroog may naan Ndeye Gueye dama laa ñaan ngir yàlla ak yonente bi bàyyil di déggee wax atum muuma lañ nekk. del déggee réaction tey xoolal nit bu changé comportement day dem parole bi day changé bu parole bi changé da koy xiir fële. mu dem ci leneen waaw. mi ngi mel ni nit buy dof nit bu fekkee day dof. Aliou. koo fekk muy saagay ndey nii bi mu dofagul ku réew la woon. koo fekk mu noppi nekk ku wéradi
bi mu dofagul woon ku yaru la woon yàlla du tooñ kenn ni nga mel comme Ngoné ni mu reewe nii. bu doon dof yàlla day yokk wax ju bari. fekk yokk loolu. waaw di saagay day. Ngoné lay wax ci rangu ba te mu tontu Jimbori mi da lay provoqué. dinaa wër di tooñ waaye du ma wër di saaga. da lay provoqué. waaw rangu moom côté bi mu waxee moom. macha allah parce que li bu ñu nee jullit rek carte d'identité jullit mooy julli. nit ki moom julli wàccul kenn képp ku yàlla sàq rek yaakaar naa ne wàccu la ci julli. ba ci sukuraat yaa xam tey boo nekkoon ba ci sukuraat wala nga toog rek ci chaise roulante sax yaakaar naa ne julli wàccu la. même bu demee moom ba ne ci ne xëy na parfois dinaa ko def mais am na fi ñoo xam ne ñi ngi fi nekk te du ñuy jullit. mën naa ne ndax nee nañ ci surtout bu toog ñetti àjjuma julli woo am na ñoo xam ne waxuma la ñetti àjjuma waaye ay at ak ñaari at la ñuy toog seen jëmbi du laal suuf. comme nag comme ni ñu koy waxee ci comportement nit ñi ni ñuy waxee ci comportement dem na ba nga xam ne na parfois xelam dina ko dem si pour muy julli dañ koy ñaanal rek mu di ko continuer ndax tey jii mënoon nañ ko dëpp caméra am na ñoo xam ne boo leen dëppee ay caméra lu leen neex la ñuy wax naan man waxtu bi juróom du ma raw bu leen xool sama comportement damay julli naa nga ma mais dafa wax li nga xam ne mooy akulaay taalaam kon kooku xëy na bu ñu ko ñaanee tuuti jàppale ko xëy na mën naa dem parce que julli moom am na ñoo xam ne ñi ngi fi magum jëmm ay ponk lu magum jëmm am ay comportement yu baax buñ la rombee tey jii ñii nga estimé te fekk seen jëyi du laal suuf ñii seytaane moo leen bët ñii seen bànneexu bakkan la ñuy topp boo war a julli jotee ña nga ca TikTok baak ña nga ca yeneen ak yeneen di def yoo xam ne tey jii julli moo leen ko gënal kon nag carte d'identité julli la comme bu demee moom ba naan parfois nangama naan du ci ut sax ñaan nit ñi buñ ko ñaanee la jàppale ko mën na ma am mu gérer li nga xam ne moom mooy waxtu bi juróom ak ñeneen ñi nga xam ne ne ay doomi jullit lañ comme ni ñu leen mën a woowee seen ndey ak seen baay wala sant jullit la ñu am te ñi ngi fi nekk te duñu julli julli moom yaakaar naa ne ñëpp la war ne ko ci yàlla gën a jàppale rek mu góorgóorlu ci rek bu baax a baax taxaw ko ndax mu mën a julli rek bu baax régler ay julleem. incha allah waaw. xam nga Sénégal. waaw. bëri na ñu nekk ci jàkka yi. ci jàkka yi. xam nga ñu si bëri lu leen indi ci jàkka ji. naa dem sa jàkka ja kër gi sama moroom neewatu fi am na ñu mu yóbbu ca jàkka ja de. loolu de kon yàlla nekkatu ci kon. doo ma déglu bëri na fi de Sénégal naa dem ca jàkka ja. kër gi sama moroom neewatu fi. ak naa dem ca jàkka ja rus naa toog fii sama doom yi di ma gis fekk boobu amatul fu mu jëm de déggoo ma amatul fu mu jëm de. waaw dafa dox àdduna ba doyal. amatul fu mu jëm. jox yàlla déggoo ma daa jaaxle parce que moroomam yëpp nga ca jàkka ja. day dem ca jàkka ja waxal rek. wala nga dem di policier wala ngay def leneen yaa ngi dégg dem ba jaaxle retraité kenn kiyatu la nga dem jàkka ja gën caa gudd kurus te xamoo sax noo koy defee. yaa ngi dégg bëri na fi bëri na jumaa yi daal ñi ciy dajaloo yaa ngi dégg am na ñu xam ne nii nag vraiment bañ nekkee xale la leen seen way jur yar du dëgg bëri na ci maire yoo xam ne tamit ci jàkka ji boo leen gisee ci jàkka ji xam nga lu leen fa indi dañuy nekk ci soo bis ba soo bis bàyyi leen di leen biis yaa ngi dégg dem ca jàkka ja doo dem ku judd xoola jàkka dafa aawlu ci Sénégal de xoola ku judd ñu indil jàkka ji ku dee voilà ku judd ñu indil jàkka ji ku dee ñu yóbbul jàkka ji. ñàkk pexe am na ñoo xam ne tamit ñàkk pexe rek moo leen fay nekk nga ne ko ponkal mun a léegi. loolu laa la wax ni waaw wala sa jabar ne fi borom kër gu ne léegi te fekk yooyu da ngay julli dem di julli ji sax mooy par la force war naa mën a julli ji xaaral maa arrêté sama reetaan dafa tus lu nee na ma su ma arrêté wu reetaan yi jëmbóori daf may gën a yàpp daf may gën a affronté kon xaaral ma continuer di gën a fas sama kanam am na ay magum jëmb yoo xam ne loolu moo leen yóbbu am na ñeneen ñoo xam ne dañuy dem jàkk xam nga la moo leen ci intéressé ñu gis leen rek ñu yor si jaata ñu ne ña ngay dem di julli ji mais la ñuy julli sax teewluñu ko man gis naa ñuy dem jàkk ñu leen am na ñuy dem jàkk ñu leen di sinap dañuy dem am ku leen topp di sinap ndax dem waaw demu jàkka ji ñuy julli sax ñu leen ni sinap ñooñu julli ñu sax pour yàlla loolu julli wuñ nag julli ñu sax pour yàlla pour wane ne taxaw di ñaan ni yor kurus nii ay waay ji wala nga sol yére julli photo wu julli dayo bi ko yàlla jox billaay wallaay xam nga tay ji kaay ma wax la benn affaire na xanaa am la waaraate yi li muy bari yëpp jaru ko de ku dee waaru li lay limal fii yëpp boo demee ci sa pax di nga gis lépp yéen bi neen annaasu niyaamun waaye maanaam nit ñi ñu ngi nelaw waaye bis bu ñu duggee bàmmeel yeewu billaahi xam nga day bis penc am na ñoo xam ne soo leen waxee bis penc xamuñu ko sax jéemuñu koo lijjanti gëmuñu ko sax te yàlla moom lay wax ci amayata
amma yatasaaluna amma ci ban mbir ngeen di laajte yatasaaluna ci xew bu nga xam ne ananil azim ci xew bu mag boobu nga xam ne fii kenn du fa wuute muxtalifuuna bis boobu kallaa sa ya'lamu di ngeen ko xam su ma kallaa sa ya'lamu sa dëgg-dëgg yéen di ngeen xam bis bi mu ne boo weddee sax xoolam alam na jaari arda xoolal ni ma tàllalee suuf si wal jibaalu aw taada ma tegale ay montagne tabax ci ay yaa ngi dégg xoola def leen lu leen neex yéen gëmal ku la neex bëggal ku la neex yaa ngi dégg bis dana jot yàlla rey la rey ko du dëgg xoolal yooyu misaal rek yàlla daal Aliou àddina daal bëggal ku la neex defal lu la neex bis dina jot yàlla rey la rey kooka ki lay jox 100.000 ak ki lay jox 200.000 ak. xoolal misaal yooyu yaa ngi dégg. xoolal misaal yooyu. waxal rek ni ma tàllalee suuf ba mu rafet. waaw wal jibaalu. ba pare tabax ci ay montagnes. waaw parce que nee na la montagnes yi. su ma ko daggoon. géej gi da lay fekk si. ndeysaan xool nee na mu teralee la yow géej gi ñaata xóot la am boo taxawee nii da ngay tiim géej gi bu tojee montagnes yi géej gi ñëw. te li nekk ci géej gi mën naa lekk li nekk ci jéeri ji. laa ilaaha illallaah du benn sax. te géej chaque jour mu bëmb wut si la yàlla kor ko mu ñëw. téye ko nga taxaw napp ci jën di fen ba mu rees napp jën. moo tax am na kilifa yu bari yoo xam ne. diggante tàkkusaan ak timis dañuy tere ku fa naafila dafa am kilifa yoo xam ne duñ may jàngal naxju dafa am ku ne ma am na ñoo xam ne bu tàkkusaan mësaan a jot ci waa kër Sëñ Tuubaa yi bu tàkkusaan mësi xasee jot rek lu ñu xiif duñ lekk xam nga lu tax duñ lekk mooy dañuy bañ comme ni nga wax léegi dañuy bañ lekk ba pare seen lekk gi ñu koy jeexal ci lu dul jaamu yàlla. xam dañuy bëgg bu ñu lekkee dañuy jug. voilà am na ko daw àq boobu xam nga nu mu def. waaw Alaaji Malick. waaw bi muy waaj a génn àddina. te nekk ci feebar bi. day woo bëkk néeg bi. ne ko jàppal sama loxo fii walla fii su jàppee dajewul mu ne ko demal suñ toogaatee ay fan mu ne ko ñëwal mu ñëw mu ne ko jàppal waa ji jàpp ba loxo yi daje mu ne ko c'est bon maa ngi doog a am lu ma bëgg pour ñi may yóbbu bu ma diis si ñoom. ndeysaan cey moom bañ na gàddu àq ba ci sax ñu koy yóbbu. waaw loolu lay def day ñëw mu ne ko dugalal sa loxo fii gis nga ko fii. bu dugalee téye. mu xoola bu loxo bi dajewul mu ne ko demal mu dem bu ñu toogaatee lu yàgg mu woowaat ko booba mi ngi ci feebar bi de mu ne ko téyewaatal bi mu téyee ba loxo yi daje defe naa Alaaji Mansour la ko doon defloo bal xaw mi ba loxo bi daje mu ne ko waaw kay mi ngi doog a baax pour ñi may yóbbu bu ma diis si ñoom fii nag da ngay yóbbu nit mu ne bëtër biir bii mbund yi yaa ngi dégg parasolam boobu de du walla ñii nii nekk ci dëkk bi Aliou ñii nii nekk ci dëkk bi waaw barki salaatul faati kenn waxu leen dëgg te kenn ku ci nekk koo mën a gis ci àdduna yàlla boole na la ak nitu dëgg kaay tourné dëgg yi daf koy fen di fen ngir 100.000 yoo ko jox mu yóbbu këram nit bu la mënul jox alal biir wa taqwa ba ko yàlla xoola yàlla moo fi am moo fiy des moo fiy njëkk moo fiy mujj ngoone dëkk bi yëpp li ko yàq léegi lenn la léegi dangay dem sax man mii sax damay dajeeg nit ma naan ma mais yow sa wax yi boo ko bawul doo am dara moo tax nga mel nii ma ne ko mais sa waay nan laa mel moo tax nag am naa ay nit ñu baax comme nee nañ ma nit ñu baax ñu xam ne dañ ne ma comme koo dajeel mu naan la sama benn waay dégg ko kooku ñu daje mu naan ma mais te lii boo ko changé wul doo am dara moo tax nga mel nii moo tax gisoo ma ni ma mel chaque jour mu jox ma yére ma sol gis nga yére yi may sol dàll yi dañ koy yónnee ñu jógee France di yónnee ñu sot nee nañ dañ may sotle ñoom tamit ci affaire bi yaa ngi dégg xoola àddina kaay ma wax la dara xam nga nu mu tudd àddina xam nga ko waaw ay du nii la tudd ay du nii baat bi la ñu latiliser xoola jayante bi ñuy def nii ndeysaan ak borom oto yu rafet yi ak or yi yaa ngi dégg ak toog ñu lay way ngay baatare nga dem yow ci way xoola am na ñu xam ne ci way laa wax de way ci ngalaab seen tuba yi di bëree di wangeetu xoola ci lañ dem ba natt seen bopp am ñu tànn ne ñii duma seen morom am na ñu ci yëkkatiku d'accord boroom xam-xam ba mënoon na 20 junniy addis ak nàngam yoroon na 20 junniy ndonga ak nàngam yu ko gëm yu mokkal alxuraan ak lépp dafa romb benn mbooloo bu ndaw mu ne mbooloo bii de kenn ci man sama nit ñi wecci na mbooloo mi yàlla wekki ngëm-ngëm nga sànni xamatul dara
dara xamatu ko. Sénégal nag léegi dañ ko def niveau par niveau. waaw léegi tey yow mii boo am na kër goo xam ne boo fa demoon ak ni nga sañcee nii ngóone da lay xeeb noonu de. billaahi day xeeb sañce ngóone bi du nangoo toog a ngóone de ndax bu génnee nee na or yi muy takk ngóone amu ko yére bi muy sol ngóone amu ko gerefaas bi muy takk ngóone takk ko nee na nawloowul ngóone te xoola boo ko futtee ba mu def nit futti ngóone xoola boo leen tegee sax sëñ Ablaat am na borom alal bu bëri woon alal bu génnoon àdduna fii. ñu indi ko sang ko mu ne dem leen ngeen sang leen ñu sang leen bi ñu ñëwee borom alal bi ak keneen sëñ Ablaat ñëw ne leen ñaar ñii kan moo ciy diw gaa yi naan dafa naa bee la dee bee mu ne acca teg leen ñu jullee yóbbu ab yamal xiyaam nag nii la. xàmmeetuñ ko laa wax milliardaire bi du ma tudd turam xàmmeetuñ ko bi leen sëñ Ablaat ne ñaar ñii ana waa ji xàmmeetuñ ko. dëgg la benn taalibeem mos naa tabax kër gu ngand sonal sëñ Ablaat kaay seet si kër gi saay seet kër gi xoolal sëñ Ablaat dem ñëw seet si kër gi bi mu seet see kër gi muy ubbi di ubbi ne ko sëñ bi loo wax nag mu ne ko lii de bu dul woon àddina ma ni am nga kër waaja tiit maye kër ga. dana tiit kay. mu ne ko bu dul woon àddina ma ni am nga kër. sëñ bi dem daa xoolal nañ jéem a yeewu ñi yeewuñ de. yaa ngi dégg. waaw àdduna daal bu kër te xeebaate bi dafee bëri macha allah kon nag lu muy mënta doon. ku nekk daal delluwaat ci yàlla suñu borom rek. wala si xeebaate boobu kenn ku nekk bañ sa moroom yab la si nga jaay sa ngor nee nga pour bañ ku la wàcce. dëgg la. d'accord. si bañ ñu xeeb la ci la ñu bëri jaay seen ngor pour nee nañ yore xaalis pour ñu boole leen ci ñi ñuy yëkkati bu ñu leen boole ci ñi ñuy xeeb. ñu xeeb la ci àddina te ca àllaaxira nga doon fa ku rëy moo gën nit koo gis am na jaar-jaar. yaa ngi dégg mais nag àddina des koy defar quoi di ko canaliser loo gën di magal gënal defaru rek. parce que sëñ Abdou Aziz nee na boo yoroon ay xar mu romb ay ñax lu mu bon benn xar dina dugg ci ñax yi di lekk. du noonu mais boo dóoraatee xar mi tegu caram nga. waaw mooy ñiy juum. mais fii da ngay juum. ñu def la defin boo xam ne boo génnee da ngay mer dootoo dellu si mbooloo mi. mais nit ki daal ku nekk am na ba ci kaso yi da ngay gis boo xam ne buñ ko tëjee si jël yëfu jàmbur buñ ko génnee sàcc lay doon ba keroog muy dee. askan bi dootu ko recevoir fu mu toog ñu naan ko sawaay bi nga nekkee prison sawaay bi moytu ko de ab sàcc la ab lii ab laa ab la le jël dossier jàmbur réeral leen kenn du leen àtte ci kaso bi mel ni soq bu tuuru kenn faalewu leen. kenn toppatoowu leen kenn demul kii ba pare ku wax dëgg ñu tëj la ana Cheikh Omar Diagne. ma nga ca kaso ba. nitu dëgg. ana Karim Xurum Xaaq. ma nga ca kaso ba. waxal ana Ousmane Diagne. lan lañ def lan. ndeysaan. waxal rek. en tout cas ñu ngi leen di ñaanal. waxal suñu gaa yooyu. waxal na yàlla te Cheikh Omar Diagne ak Karim Xurum Xaaq doon nañ taxaw fii di jël lu xoolal li nga war a def ak li ma war a def yëpp ñu defoo ko ñoom ñu leen di dóor. di leen mitital su leen neexoon ñu dem kottu ay neexal lee ñu nekk du leen ci fekk. yaa ngi dégg. jullit dëgg bokk na ci nangu dëgg xoola bokk na ci jullite xam nga lu tax yàlla xam nga lan la gën a soxla ci doomu aadama ngeen baal ma. ñaan xanaa am loo booy ñaan nii yàlla day kontaan ci yow. xoola booy ñaan danaan day kii ñaan mooy wane ni mënuma ki may ñaan mooy moo mën. loolu rek jaamu yàlla bu rëy la nga ni yàlla damaa bëgg nga may ma lii boo koy ñaan moom yàlla si la lay gën a jàpp. mais ñun jullit yi sax noonu la ñuy saxoo yàlla moom suñu borom rek moom. waaw non mais. ngoone waaye nag ku julliwul doo ñaan de. mais ngoone tey bu may ñaan. ndax munoo toog fii rek toog ba mu neex la nga daal di gëstoo sama maquillage sama greffage. non ñun loolu yëpp base bi ci julli rek ci julli ñun nitu yonent yàlla ñaan. Muhammad la yàlla may foo taxaw ñaan yàlla wuyu la. bul xool foofu de mais dama ne xam nga tey damay taxaw di ñaan yàlla ndax munuma. mais nit wax ma dëgg ngoone ma dóor la si kaso bi. du yoon de. waxal rek. maanaam loolu moom ci anam boo xam ne dëgg nga ma wax de. te léegi koo wax dëgg bu la bëggee tëj danaa la diffamation te yàlla moo ni yonent bi dama lay yónni sa xeet yi moo tax l'islam diinay fàttalante la ngoone am nga droit ma juum nga teg ma ci yoon. diffamé woo ma danga maa teg ci yoon l'islam moo nekk diine boo xam ne diinay fàttalante la
am nga droit nga yeema ngoonee. waaw waa amilu saalihaati watawaasaw bil xaq watawaasaw bil sabri. ñuy dénkante dëgg. yàlla nee na yomal xiyaam ñooñu dañuy gisante. koo dénk dëgg mu tëj la. kon ana saar bi. ana saar bi. dañ koo lekk waxa rek waa yow duñ dégg wax dañ koy lekk loolu daaro naan wax kenn du koy lekk dañ koy dégg daaro en tout cas daal am na solo Rangou ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla saxal la ci julli rek moo am solo saxal ci mbooleem jullit daal mais àdduna daal doy na waar yàlla rek moo ñuy musal moo ñuy aar donc waaw dañuy dem ci beneen cas mu yitteel Karamba dañ ko gis mu sacrifier benn giléem pour match suba bi bon ñu bari nag ñu ngi ci sukkandiku naan li mu def rafetul nangam ak nangam mais des fois dafa am lu ñuy jàngal lu am solo loo xam ne ñun ñëpp dañ koy war di jàng maanaam dañ naan la bu nit jàkkaarloo ki yow wax baat bu ñaaw